acca jërëjëf mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax comme ni ñu leen nuyoo rek saa su ne ñu nekk fi nga xamante ni moo di Parcelles Assainies ñëw seet si suñu mama Mati Thiam Dogo mu di dëkkandoo ci ki nga xamante ne moo di Moussa Diouma ñu koy ñaanal bu baax yàlla yërëm ko te xaaral ko àjjana yàlla def nag ñu dend benn kër bi nga xamante ne moo dox seen diggante dëkkandoo nag moo mën a wax lépp ci li nga xamante ne moo di moroomu dëkkandoom tey Moussa Diouma jóge ne fa ñu toog ak suñu yaay dañ koy bàyyi rek mu ndek mbokk internet yi yaay ñu ngi leen nuyu bu baax. waaw maa ngi leen di fay. waaw di rafetlu lii ngeen def. ndax tey ki fi jóge nag du ko ndaw. waaw ku rëy ci Sénégal yëpp ak dama naan sax. fépp bitim réew ak Sénégal ak diaspora bi fépp. boo nee Moussa Diouma ñëpp xam nañ ko. mu def lu nekk nag. ci carrière am. tolloon na jamono yoo xam ne Moussa Diouma ku nekk dina yàkkamti bésam. wallaay dëgg la. buy bëri ji koñ bi da ñëpp fii. kenn du nekk sa kër. ñëpp dañuy génn fekki ko. ma ne ko ñëpp dañuy génn fekki ko. ndax mbaaxam ak yaram. kii génn àddina nag tey. bu fekkente ni rek seede yu baax. moo yóbbu nit àjjana. man de leer na ma ni ma nga àjjana. amiin waay amiin. yàlla na ko yàlla def yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel. amiin amiin. xale bu baax. xale bu yaru. xale bu fonk ñëpp nitu jàmm la. nitu jàmm la. doxul ci dara loo xamante ni rek. ñàkk jàmm la wala yaree di ko wala dara. man 89 laa ñëwoon fii. fekk ko fi boobu la ay atam gën a néew. boobaak léegi musumaa gis Moussa Diouma dóor xale. musumaa gis Moussa Diouma xeex. musumaa gis mu xuloo. musumaa gis mu werante. ndeysaan. lu dul bu la rombee jox la cër dina taxaw nuyoo ak yow. ba mu yegg mu jox la cër fonk la. am ak ñëpp jàmm. kooru daaw presque ci kër gii. la reere weeru koor bépp ba mu jeex. moo xale yu góor yi ci suuf. su guddi jotee ba mu dog seen kër ñëw na ci guddi gi fii lay veillé fii lay toog ba reer fajar xanaa lay ñibbi seen kër. ndax kër googu ak kër gii. presque benn kër la. dëgg la. waaw benn lañ benn famille lañu rek. ñun ñëpp daal benn famille lañu. waaye daal wax dëgg yàlla bu fekkente ni rek yar. ak fonk ñëpp. ma xam ne nag Moussa Diouma nag wax dëgg yàlla ma nga àjjana. ndax yëgoo ngeen li nga xamante ni moo di feebaram yaay la taa muy génn àdduna. waaw ndax temps yii nag boo ko xoolee xaw naa soppeeku. xaw a maigrir waaye danga naan rek jamono ji. tam léegi presque stress sax mën naa. jàpp nit ñi. waaw surtout li mu def ci làmb def ko ci carrière am dem ba presque benn moment mu taxaw. yooyu yëpp dangay xalaat ni rek stress wala dara te loolu daf ñuy dal sax ñun ci suñu liggéey. di dal ñëpp. waaye nag xawoon naa maigrir tuuti waaye taxul woon nag kenn xalaat ni. feebar bu ko yóbbu. la feebar xam naa ne daal. lu war a mat 1 mois ngi ba ñu umee koor ak léegi ba ñu umagul koor. wax dëgg yàlla man ci laa ko gëj a gis. temps yee daje nañ fii ci koñ bi mu taxawul nuyoo ma ne mujj gi nag lañ ñu dafa feebar. te nit tamit bu feebaree danga koy bàyyi mu noppalu tranquille. loolu rek moo tax waaye kooku. li mu ji nit ñi. ci lu baax ak yar ak teggin. kooku waroon wax dëgg yàlla waroon na nit ñi saa yu ñu xëyee. dem xool ko ci lu mu nekk. waaw dafa fekk ne nag jamono ji dafa changé. waaw tamit nit doo bu nit feebaree xaj na am na fu muy yegg foo xamante ni. tamit mënoo di fa baagante. waaye daal ji nañ ñëpp lu baax. yaayam baax na papaam baax na. ay sëram ay rakkam ak magam ñoom ñëpp baax. waaye moom kenn du ko gërëmee yaay kenn du ko gërëmee pap jikko boppam lañ koy gërëmee. ko jàmmoom ñëpp daal dem na. koo xamante ne daal parcelle yëg nañ ni tey am na ko ñu ñàkk. amul benn xale bu góor tey bu des fii ci koñ bi borom biti gi sax dañoo jóg dem ànd ak gunge ji Moussa Diouma ci weer wi mu dem nag rafet nañ ci njort. yal na ko yàlla xale àjjana. yal na xeppee ok yaay booy bi nga yëgee nouvelle bi moo ngi tiis boo xamante ne tiis bu metti nga xamante ne ak lu laax dañoo ñàkk ki nga xamante ne moom moo di Moussa Diouma yéen ñi nga xamante ne yéen ñeenay ay dëkkandoom nekk ay jegeñaaleem bi nga yëgee nouvelle bi démb ci guddi naka la la def. waaw ndax man damaa génnoon bi ma ñëwee ci guddi gi
bi may jàll ak oto bi maa ngi gis ay xale yu góor yu taxaw ci diggu yoon yi ma ne waa ñi moom nan la nit di gisee oto nii taxaw ci diggu yoon boobu fekk naa sax ndekete nit ñi ñëpp dem presque ndax bi may yëg si fii boobu fekk na mu guddi waaye boobu nee nañ koñ bi dafa feesoon dell waaye bi ma ñëwee rek ni ma gisee nit ñi ni ñu seddeeg yooyu xale yu góor yi man leen lan la Moussa Dioum waaye te boobu fekk na sama njaboot dégg naa dañuy yuuxu ba nit ñi tiit fii ndax Moussa Dioum dafa bëggoon daal nit ñi am yëg ci nit ñi fonk nit ñi ba bi mu génnee àddina nii ñëpp dañ koo yëg te nit ñi ci seen xol lañu yëg ni tey ñàkk nañ ko foor ci ñoom ñàkk nañ man mii léegi sama liggéeyukaay laa jóge mënu ma sax a liggéey ma ñëwee ba léegi maa ngi tëdd fee ngeen yëg seen nii laa jóg ak bu may julli wax dëgg yàlla tey daal dañoo ñàkk ku tiis ci ñun ku sori ci ñun xale bu baax xale bu yaru bu kenn mënu la waxal dara ndax nag wax dëgg yàlla dëkk dafa yàgg xam nga ni 89 ak léegi yàgg na waaye terewul yar rek la Moussa Dioum nekkee yar rek ak fonk ñëpp respecté ñëpp yal na ko yàlla xare àjjana yal na ko lu mu amul woon fii ci àddina yàlla na ko am ci àjjana amiin waay amiin ok maman yan kàddu moo la gën a marqué ci Moussa ba biñ ne la dem na rek automatiquement kàddu yi dellusiwaat ci yow waaw ndeysaan xanaa nag fu mu toll mi ngi kaf ak xale yi am na sama doom boo xam ne daf koy tooñ naan na dooma ko may di kaf bëgg nit ñi ba pare même sama xale yu góor yi gën a ndaw ci kër gi sama caat mi gën a ndaw buñ daan ñëw néegam la ñuy dajaloo wala néegu sama beneen doom bi nekk ci kaw xoolal dañuy dajaloo fa la ñuy dajaloo di vee di toog Moussa daal dafa defoon kër gi comme këram ni mu daan kafe ak bu taxawee di ma nuyu ak di jàmmoog man loolu daal marqué na ma lool ci moom waaye man xam naa ni bu fekkente ni rek def lu baax ak baax mooy tax a dem àjjana ah nga xam ne Moussa nga àjjana dee nag mënu la ñàkk ñoom moom a ànd ñoom moom ay nekk ba àddinay jeex demal ak maa ngi ñëw la rek kenn xamul sa tey kenn xamul sa ëllëg waaye daal xam leen ni tey kii ñu ñàkk parcelle yëpp big ba léegi fanaanuñ ci mbégte ba léegi ci naqar ak tiis la ñëpp fanaan kenn bëggul dara ndax ki ñu ñàkk nag démb ñi mu fekkoon ñu taaj seen ndogu ba ci kër gii moom la ñëpp jóge bàyyi fa ndogu li kenn talu la lekk kenn talu la naan ndax baaxam ak yaram waaw kii ngeen di laaj yàlla bu ko cat jiitu ci bam amiin waay yan kàddu ngeen dénk ñi nga xamante ne ñoo di njabootam ak famille waaw xanaa nag wax yaayam nag ñàkk na koo xam ni yal na ko yàlla may xolu muñ amiin amiin ak amiin papaam ndax moom nag ñëpp dañ naan xaritu yaayam la waaye ñu koy ñaanal rek Siga Faye amiin ak Issa Ndour papaam ñuy dëkkandoo yàgg ndax dëkk bu paasee fanweeri at ba jëm 40 ans dootul dëkku tey ñun léegi benn famille lañu waaye daal maa ngi ñaanal ndegam jàmbur yi du ma ni sax jàmbur ndax fii yëpp jàmbur amu fi benn fa ñun Parcelles ñun ñëpp famille lañu walaay dëgg la ñun ñëpp famille lañu sagam ñoo am tey lu leen naqari waxantuma laak nag ay waajuram ak ay rakkam ak i magam Moussa daal yàlla nañu dëddoo jàmm amiin yàlla yërëm ko jéggal ko te lu mu amul woon ci àddina rek yàlla na ko am fa mu jëm lenn rek nag moo ci metti bàyyiwul soxna bàyyiwul doom waaw loolu rek moo ci metti sànq damaa mujj ni ay waaye Moussa bu yëgoon takk jabar ndax mu am sax kuñ koy xoole waaye daal bàyyi na fi loo xamante ni bàyyiwu fi jabar bàyyiwu fi doom waaye bàyyi na fi lu dootul fay wallaay dëgg la waaw kenn dootu ko fàtte te it nag nga xool tey télévision yi xool rajo yi déglu rajo yi xool lépp internet dara lépp foo dugg rek danga fa fekk ñu teg Moussa Dioum ñuy laaj ci Moussa Dioum ak di teg ay ak chiffre am yoo xamante ni kenn dootu ko fàtte mu yàgg bëggal Sénégal waaw mu yàgg bëggal Sénégal nee naa la bu daan bëri fii koñ bi day fàq wallaay dëgg la midi dina fekk añ yi pare xale yu góor yi ñëpp génn dem añ buñ koy gunge ba muy génn di dem man damay jooy ba duma supporter loolu ndax boobu dama koy ñeewante ndax yaram ak tegginam Moussa buy xool sax dangay xam ni kii nit ku baax la nitu jàmm la ngay xam ne nitu jàmm la
jërëjëf yaay bàyyi na fi daal loo xamante ni kenn dootu ko fàtte waaye daal xam leen ni Parcelles tey muy unité 1 ba 26 ñàkk nañ koo xamante ni daal rëy na ci ñun lool yàlla na dëddoo ñëpp jàmm amiin te yaay yàlla yërëm ko amiin yaay jërëjëf Thiam ñu ngi koy jaal bu baax a baax a baax jërëjëf merci